sama mag bu jigéen moo ma tàmmal fawuta ba ma accroche maanaam dama koo tàmm su ma ko amul sax dama koy wëri ji si biti. coucou les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. man nag bi may am ay 56 ans man ak sama doom baay ñoo daan tëdd si benn néeg mais chaque guddi bu jàppee ni maa ngi nelaw wala su ma nekkee ci ay nelaw danaa simi sama tubéy. affaire yooyu yéen a ma gën a xam, jarul may dugg ci détails yi. ma dem ba quelque temps sama benn cousin ñëw si kër gi di fi jàngee moom tamit mu may noonu la ma daan def bu kenn nekkul ci kër gi mu woo ma ci néegam simi tubayam di ma saxal awraam ba daanu ci sama kaw. man lu nekkee xale tamit teewul dama daan dem si koñ bi am na kër yoo xam ne samay xarit ñoo fa daan nekk ñu fa daan fawe ji ñooñ tamit seen mag yi même chose lañ ñu daan def ay fawutaat affaire yooyu entre jigéen. ma dem ba bi ma passé loolu lépp mu def ma traumatisme bi may màgg ak yëpp traumatisme dafa des sama bopp mais affaire bi dafa dem ba damaa def ma nekk nit koo xam ne damaa accro naam du ma ci doyal mën naa xëy 3 fois 4 fois ma koy saytu du ma ci doyal dem na ba benn objectif. actuellement mag la presque am naa 32 ans amaguma ca kër mais fi may liggéeyee mënuma leen wax li nga xam ne moom laay dund mënuma leen wax ni leen man objectif su ma liggéeyee ba wàcc damay taal sama oto di wër baari Dakar yi ndax wër ku ma tëddee su ma ko amul immeuble bi ma dëkk gardien bi su ma demee ba aw ma ku ma fay moom laay fay mu ñëw di ma tëddee mu nekk situation bu compliqué boo xam ne maa ngi koy dund. damay dem ci baar yi certes naanuma certes tuxuma mais naa gis koo xam ne rek mën na maa tëddee ma jox ko même su ma fayul man mën naa ko fay juste naa ci am plaisir. mu nekk situation boo xam ne c'est compliqué ndax bi ma nekkee xale lañ ma ko tàmmal ma màgg continuer ci dem ba ins bi mënuma base rus naa dem ci psychologue di jàkkaaroo moom di ko wax li may dund. ma bëggoon solution ak ku ma mënti conseiller ak loo leen jàpp ne rek mën naa kaa def pour ma génn ci lii ndax man dem naa ba ins bi maa ngi réccu. li ma leen di wax mooy yéen ñi am doomi jigéen dee leen vérifier seen doomi soi-disant tonton yi soi-disant mag yi nekk ci kër gi dee leen bàyyi xel à vos claviers ëttu jigéen ñi.